kon mbokk yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen si jotaay bi nga xamante ni moom lañ amal fii ci Touba Thiaré Géej Imam Diaw ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bu baax gis nañ liggéey bu am solo bi ngay def ci daara ji nga xamante ne mooy daara imam Jili la waaye rawatina franco arabe bi nga xamante ne moom nga jiite ñu bëggoon nga indi ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu leeral la ngir képp koo xamante ne bëgg nga sa doom ñëw ci daara yi waaye bëgg nga sa doom dem ci franco arabe bi maanaam ngir kat xale yi doona war def si moom pas-pasu diine mooy waral ñu waajal nit ki ëllëg ñu xam ne société bi nga xamante ni moom lañ yor nii ëllëg ñoo war a jiite rek lu mën ni réew asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen sant ci teewaay bi ngeen fi def ngir wane taarul islam ñu ngi leen sant bu baax a baax ci wàllu daara ji nag boo ñu ci laaj leen sawar a wax surtout ci wàllu franco arabe bi nga xam ne mooy njeexantal bi donc ci wàllu programme franco arabe bi moom moo fa nekk ci wàllu xale yi nga xam ne surtout waajur yi nga xam ne dañoo bëgg seen doom yi ñu jàng ñaareel bi am seen xam-xam ci wàllu diine école franco arabe loolu tax ñu ubbi ko surtout que ci wàllu yarum xale yi am na njàng ci la ñuy wax franco arabe programme classique mais surtout yar bi ci wàllu diine ndax dañuy gis ne société bi fi mu toll xale yi buñ leen yarul te moo ci ëpp xale yi ñu ngi jàng waaye amatuñu am njar loolu nag dafa bokk ci objectif école bi nga xam ne benn mandarga la ci wàllu daara ji ci ñu fexe relever défi boobu yar xale yi jàng leen ci wàllu xam-xamu àdduna ba pare ñu conserver seen diine seen ngor ci wàllu l'islam loolu daal moo nekkoon yittee école franco arabe bi maanaam ci gàttal continuité daara ji la. ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen ci jotaay bi rek ci bis bi nga xamante ni bis bu am solo muy bis bu alxuraan kon ñu toog suñu waajur soxna Adja Fatou Cissé ginnaaw ba nga néew mbokk yi bàyyi xel Nourou Darayni TV ana yan kàddu nga mën a indi ab jàngat ci bis bu mel nii nga xam ne bisu alxuraan la waaye bis boo xamante ne bis bu ñuy waajale suñu ndaw yi ëllëg la kon ginnaaw ba nga nuyoog mbokki talibé rek ana ban lancé nga mën a lancé parents d'élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci biir waaye doon ay soxna yor ay doom ci biir daara ji. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu maa ngi rafetlu seen taxawaay si ñëw bi ngeen ñëw si bés bi nga xam ne bésu diine la tey nag damay wax ne islam amaat na ndam parce que bu fekkee ne dañu toog tey ji on se retrouve ak 54 ñoo xam ne xaafisul Qur'an nañu dañuy wax ne am nañu ndam loolu nag lan moo ko waral mooy liggéey bu metti man yàlla daf ma nattu ci alxuraan nattu ma ci daara te yàlla dafa def dama bëgg alxuraan ba nga xam ne fépp fu ma jaar da nga gis damay def cartographie des daara di dem di seeti daara yi loolu nag nattu ba ma yàlla nattu la ma ko kay sante mais yàlla def na bu ma ñëwee fii ci daara bi ba découvrir ko boobu ba tey dafa mel ne dematuma fenn ndaxte lu ma doon wut ci daara yëpp gis naa ko fi gis naa fi ay xale yoo xam ne yu am fas-fas nanu yu fonk lu ñuy def nanu ndaxte lii boo ko gisee nii ci du jiili kese mais ñu nga xam ne jàngalekat yi dafa fekk jàngalekat yoo xam ne dañu bëgg lu ñuy def et puis lu ma gën a marqué ci daara ji mooy daara ji duñu yuuxu xale duñu xas xale duñu dóor xale man seen pédagogie boobu moo ma gën a neex ci ñoom boo ñëwee à la limite da nga gis ko xale bi mi ngi nekk dans une famille dégg nga ci lu ustaas bi lekk moom na ñuy lekk lu muy naan moom na ñuy lekk lii ma ci wax nag dama ci xam lu bari ndaxte dama fa ñëw heure lekk ñëw fa heure guddi nekk ci seen biir gis vraiment comportement bu ñuy def donc may ñaan yàlla lii daal yal na ko yàlla def mu nekk tâche d'huile nekk loo xam ne yàlla da koy wasaare ndaxte lii lu tuuti la ci lu war a am ci Sénégal Caaroy Géej la am te Caaroy Géej ci boppam rek mën nañu wax ne fukk yu mel nii war na fi mën a am à plus forte raison ci territoire national bi yëpp waaw ndaxte daal encore une fois lu may wax mooy que lu ñuy fonkee nit diine ci la nekk xëy na yàlla def na am naa ci njàngum tubaab tuuti mais ñëpp ñu ma xam ñu ma gën a fonk diine nañ ma gën a fonkee ndaxte boo demee ba mag ci ngay soog a xam njariñu islam ci ngay soog a xam njaruñu diine maa ngi leen di sant di ñaanal daara ji yéen aussi ma leen di ñaanal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam merci. jërëjëf soxna si kàddu yi am na solo lool xam naa mbokk taalibe incha allah noonu leen fas yéene ànd ak yéen rek ci biir barab bi waaye ci biir liggéey bi nga xamante ni Oustaz Jili mu ngi koy amal ci tout temps nga xamante ñoom leen waajal ngir fondement boo xamante ne war na ne fondement ëllëg ñu doon ay nit diine yoo xamante ñuy taxaw l'islam ëllëg la kon ñu leen sant baax jël leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu